ñu copte amul temps limite mooy dañoo nekk ci projet boo xam ne depuis boobu ba léegi ñu ngi koy doxal mettre en place ay dispositions comité de pilotage bi mettre en place collectif Ndeyu Daara mettre en accompagner leen démb ñu ngi leen doon accompagner donc mënuñu ne dañuy xeex mendicité ci territoire communal bi te aussi bàyyiwuñu xel ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen communes yi di ñëw di yalwaan ci biir commune bi. maanaam disposition bi ñuy taxawal tey muy observatoire bi dafa nekk lu am solo ci projet bi parce que moom moo war a tax partenaire bi bu ëllëgee mu gën a am confiance ci commune bi. parce que mënuñu ne dañuy xeex yalwaan xale yi ñu bàyyi leen ñuy taxawaalu war nañ leen sensibiliser xamal leen ne Pikine Nord maire bi dafa war a jël arrêté boo xam ne day tere yalwaan ci biir commune bi. que ay agents yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi jël nañ leen ci observatoire bi jël nañ délégué de marché yi jël nañ délégué de quartier yi jël nañ maître coranique yi jël nañ bàjjenu gox yi jël nañ ndeyu daara yi ak segment yi nga xam ni yëpp ñu ngi ci biir communauté bi dañ leen a sélectionné dugal leen ci biir dispositif boobu pour ñoom ñi nga xam ne au quotidien ñu ngi gis xale yi ñu mën leen a tere yalwaan boobu. comme ñun suñu projet bi dañoo wax projet zéro mendicité dañuy fexe ba commune du am ñu fi yalwaan waaye soo commune bu amul ñu fi yalwaan te am ñeneen ñu yalwaan ci biir commune bi kon donc mën nañu wax ni projet bi la ko tax a jug ba léegi fajuwu léegi nag ci lañ toogee xalaat ni dañuy teg benn observatoire bi luy liggéeyam ñu ne dañuy joxe veille maanaam dañuy joxe alerte pour wane ni am na koo xam ne mu ngi yalwaan ci commune bi te dëkkul ci Pikine ci commune bi maanaam mën na jugee feneen loolu nag suñ ko bëggee def dafay am loo xam ni moom dañuy teg benn bureau boo xam ne mooy saytu loolu tey ji ñu doon teg bureau boobu waaye bureau bi mu mel ni dañ cee tabb fukki nit ak ñeent yoo xam ne ñoom ñoo yor question yi waaye bi ñu koy jël aussi dañoo fexe laal composant yu nekk maanaam composant bu nekk boo xam ne xale bi buy dugg ci commune bi ba di yalwaan ba pare bay dellu war na dajanteeg au moins ci ñooñ kenn muy ki nga xam ne moom mooy chef de quartier bi nga xam ni quartier am jege na marché Zeng te bokk na ci quartier boo xam ni moom la taalibe di gën a fréquenté keneen ki mu nekk biir marché Zeng képp ku wax yalwaan xam ne nit ñi dañuy faral di dem ci marché yi pour yalwaan kooku nekk fa ki nga xam ne moom mooy délégué waaye boo génnee ci loolu garage Kalando yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu marché bi seen président aussi boole nañ leen ci ñu jëlaat ay agents yoo xam ne ñoo nekk ci occupation voie publique ñoo nekk ci mbedd bi donc ñooñu suñu boolee ñooñu ak ay conseillers municipaux ñu boole leen ci ak ay ndeyu daara ak président daara yi dinañ fexe ba à ce que loolu noonu li nga xam ne moom lañ ci soxla comme alerte ni ñu jot message yooyu